tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne bi di Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen na leen ci ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi bu leen fàtte di abonné bës cloche de notification bi su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di ci mën a jot moo ngi noonu. Video tay bi nak dinañ atu jëm ci xew-xew actualité bi nga xamne nak mo xew muy walum muru mi nga xamne nak daat nañ koy wañi waye boulangerie lank kene nak lolu mom du mëna nek ba tax ñu ne dañuy grève manam bëssu tay bi dal duñu mëna joxe li nga xamne dal modi muru duñu defar muru lolu nak dinañ ci ñew ak ay révélation yu am solo ak ay jangat ana lan mo tax boulangerie wara mëna defar muru bénéfice yi nga xam ne dañuy wax ne ñoom ñoo koy am wala dañuy perte loolu lépp dinañ si ñëw ak ay leeram waaye dinañ ñëwaat tamit aussi si mbirum Bougane Gueye Dany moom mi nga xam ne nag yëkkati woon na fi ay kàddu coow lu bëri daal di koy topp ba jamono bii nuy wax ak yéen dinañ si ñëw ak yeneen révélation yu am solo jëm si mbir yu ni mel ñi nga xam ne dañoo war a fay impôt ba jamono bii ñuy wax ak yéen fayeguñu impôt yooyu nga xam ne nag ñoo ngi leen si topp bu mu juru coow si réewum Sénégal. may la ngom xataraayoog jooy ak jébbaloog fëgg dën nag man xanaa xamoo ni tabaski bi am na ci kenn ci opposition bi man damaa rey sama xar rek fees ko ba pare rek jël xar bi rek teg ko ci xolom xar ba ñor goo xamante ne nii non man vraiment gars yi seen xol yi ni muy jëx-jëxee est-ce que ak Sénégal ni mu neexee nii ñëpp a kontaan ñëpp ne ci jàmm ñëpp a juboo ñoom seen xol yaa ngi naan bëm mënul ñàkk nag parce que seen i intérêt moo menacé di ngeen fay l'impôt de képp ku ci yorel impôt di ngeen fay léegi impôt bi yokk nañ ko léegi à partir de 1er juillet TVA mooy site yi ne ci internet bi xam nga ñoom ñëpp léegi daw nañ ca site ya ñoom ñëpp daw nañ ca site ya yaakaar ne site du fay impôt léegi site da ngay site internet yi da ngay fay taxe sur la valeur ajoutée TVA ñoom ñëppay fay parce que mënoo liggéey di am xaalis te doo fay yow ngay liggéey tabaxi immeuble di tabaxi train di jëndi oto di def lu la neex di yaataa yumbe di def lu la neex ñu la fayal lempo ngay do fay lempo ba nga xam ne yaa ngi ko jëlee sa travailleur ya yow sax fayoo lempo yow du sa alal travailleur ya nga fay ñoom ngay leen ok dinaa dagg ci yéen ku ne 20 000 loolu laay dem fayal lempo pour mooy seen impôt nga dagg leen ko pare daaj ko sa poos loolu jeex na ci réew mi xataraayoog naan asib ak naan jinjeer ak xëm ak deeg mbëq pétrole ak di ngeen fay lempo. di ngeen fay l'impôt de vous allez payer de yéen ñii ñëpp bu seen pexe juboon Ousmane Sonko du falu parce que Cheikh Ibrahima Fall bu pexe bi juboon Sonko du falu de ñun daan nañ xeex Sonko sax mais dañoo dem ba ci biir xam ne wax dëgg neex yàlla il faut savoir reconnaître ses erreurs il faut savoir reconnaître la vérité Ousmane Sonko yàllaa ko fi teg te teg bi ñu ko fi teg day gën a yàgg barke Serap Fall ku bañ Ousmane Sonko soo tëddee doon nelaw man ba taay man noonu jéem a bañ ma ko mais daa koy jéem a bañ no di xeex ak moom saa yu ma tëddee sama xam dana bëm du ma nelaw léegi damay nelaw bay yandoor te lu ma namu toggantu ko lu ma làmb daj ko barke seerafal kon di ngeen fay de vous allez payer de di ngeen fay l'impôt te di ngeen ñu bàyyi ñu liggéey déclaration politique générale bi defuñu ko dañuy bàyyi ba octobre incha allah rabbi ci lañ koy doog a def bu nu raafalee député ci assemblée 160 bu ndóoree 150 yi ba pare bàyyi leen a 10 yéen ngeen ne xataraayu am na gars yi fi nekkoon député nii nekkoon candidat ci élection yi borom 0,001 yi 0,000 0,001 yooyu ñoom xam na ne bu demaatee élection su lu nekk député ñoom parce que nooy waa leen di seetaan ñi fi ne di opposé ñëpp di opposé lu naan ay opposant lan ñoom ñëpp Macky Sall lañ doon liggéeyal benn deuxièmement Amadou Ba seen xarit la te compal na leen Amadou Ba joxe leen ay milliards moo tax ñu ne muut askan wi nag moo faj loolu ñu lay séntu ci gaalu xaj nga dem lekk ca ngeen ba pare ngeen doo fay impôt vous allez payer de force di ngeen fay xataraayoog deeg jaasi rek jibarkat ak ñëpp di ngeen fay incha allah rabbi faa ngeen fay ndax dëkk bi am alal bu ngeen fayal dëkk bi nu may amee alal dëkk bi doxul te yéen a ngi sàcc alal ji dëkk bi doxul yéen a ngi rey rayoon ngeen suñ 6 militaires yi suñ 7 militaires yi ngeen rey anañu saakal ngeen leen pexe suñ ñaari gendarme yooyu ñoom anañu fi bee sàmm anañu ngeen loolu duñ ko leeral ba pare ngeen bëgg a rëy làmmiñ fii di ngeen fay impôt de force di ngeen fay. waaw sama waa ji maanaam gis nga man bi ma defee sama calcul bopp
bi ma defee sama calcul bopp mburu normalement actuellement ni war na mën a jar 125 te boulanger bi dana ci am bénéfice defarkatu farine bi dana ci am bénéfice mais ñoom dañoo bëgg a gëmloo nit ñi que bénéfice bu bari biñ daan am loolu lu ci wàññeeku rek pertement la si ñoom quoi maanaam lii 1000 francs laa ko jëndee nga bëgg ko jaay 2500 1000 francs laa ko jëndee 2500 laa koy jaayee ñu ne la noono wàññil 500 yi bàyyi ko ci 2000 francs yi nga ne noono su ma ko jaayee 2000 francs damay perte mais li nga wax du dëgg c'est faux boo jaayoon 999 francs ci ngay perte maanaam nga jëndee ko 1000 francs jaayee ko 999 francs ci ngay perte wala lu ko gën a yées mais boo ko jaayee 1500 francs sax am nga ci bénéfice mais ñoom seen bénéfice bi ñu am moo bari waaye boo xam te ne 1 franc bu ci wàññeeku rek ñoom pertement lañ koy jàppee quoi mais loolu mooy lan quoi xam nga lii moo tax man Poutine dama ko xaw a fan quoi gis nga Poutine ba mu nekk premier ministre dafa nekkoon président dem ba yàgg nekk premier ministre dafa am benn société boo xam te ne benn milliardaire ko moom mën quoi milliardaire bi daa xëy rek toog daal ba mu neex ko rek mu bëgg a tëj société bi quoi te moom bu tëjee société boobu noonu personnel russe yi nga xam te ñoom ñoo fay liggéey dañuy dem à chômage dootuñu amati duñ liggéey mais Poutine du leen woo ñoom milliardaires yooyu bañ toog mu ne yéen li ngeen di def ne xam ngeen ko société bi benn du tëj te dañu di continuer di employer nit ñi non seulement dañu leen koy continuer mais dañu leen yokk seen salaire parce que yéen li ngeen bëgg a def nii dañu leen bëgg a nërmeler réew mi dañu leen bëgg a défier état mais ñooñu ñëpp dañoo dellu ginnaaw société bi dafa continuer ba tey ji may wax yow ni mais lan mooy nday Sénégal Afrique ñii sa waay nga yor sa benn kii rek di def lu leen neex di def de n'importe quoi te bu ñu waxee ngay jaay làmmiñ bu rëy quoi nekk lobby bu am doole boo xam te di menacer waat fexe ba jekku nit ñi di menacer état mais loolu mooy lan ñii nañu respecté nit ñi mburu war na mën a jar 125 francs te perte te boulanger bi du perte yaa ngi dégg defar ko te farine bi du perte waaw dañoo yebaate. jëwrin maa lay ziar baax a baax di la ñaanal jàmm jëwrin na sa xol sedd barke Saliou Mbacke gis nga état bii nii kaf la wut état bi du teg kenn injustice askan wi ñoo ko tax a jóg li nga wax ni lu réalité la yow ubbi ab usine ren déwén ngay nekk ay usine boo xam ne chaque année ay milliards lay chaque mois sax laa wax ay milliards lay gagné ay milliards soo la ko wàññil mu lànk te ci ndoddu askan la koy gagné mais dafa bëri ku ne xam na ne yàlla wërsëg yi mi maye tolloowul nag wax dëgg yàlla waaye nag ubbi ab usine di am téeméer bénéfice ñu ne la wàññil 100 francs yi nga lànk loolu moom sa waay état bi duñ ko maye moom du fu ñu de ñii c'est-à-dire ñii toog pouvoir nii fokk journaliste yi yeeg homme d'affaires yeeg sàcc yeeg ñi jubadi ñeeg ak sax ñi jub te yor ay entreprise fokk ñu xam ne ñi toog nii waa impôt et domaine la fokk ñu xam ne ñi toog nii ay mathématiciens lañ lu ñuy wax ba toog ba ne lii dañ ko war a wàññi xamal ne calcul nañ ko ba xam ne yow li nga ci war a am ne temps la duñ la gaañ mais yow tamit bëgg ñu nga gaañ population bi te El Malick joxe na signe bu garaaw boo xam ne bu fekkente ne journaliste yi yeeg homme d'affaires yeeg borom suuf yi bàyyiwoon ci xel ñu ngi nax seen bopp transporteurs yi moom xam nañ kuy El Malick Ndiaye te commerçant yi am nañ kii nu mu tuddati am nañ ministre suñu leen am na yoo xam ne su ñu ko waxee ñu bañ ministre bi mooy jël ay responsabilités bu ko jaralee dem jëndi fariñ indi ko te dina ko jënd indi ko nañ bàyyi li ñuy def te àndandoo liggéey réew mi bénéfice bu bari bi dafa ëpp di bénéfice askan wi di dee loolu baaxut. waa ji maa la ñuy léger borom boulanger yi liñ bëgg dafa yomb yow jëndee saako yow yaa ngi jëndee saako 19500 te boo defaree mburu mi boo ko doon jaayee 150 francs 180 baguette de pain nga ciy defar nu mu lay taxawee boo ko doon jaayee 150 42000 francs la lay taxawee yow yaa ngi jëndee saako farine 19500 te boo defaree pain bi ba pare mu ngi lay taxawee bénéfice bi toog ci 42000 wala léegi boo ci même boo ci génnee courant bi ak ndox mi ak glace bi ak personnel yi fay liggéey ak li ngay fay maanaam si boulanger bi bu dee da nga koo loué loolu lépp boo ko totalisé ci nga calculer ko par sac mënul weesu 10 000 francs parce que borom boulanger yi bu ñu xëyee ay saag yi farine yu bari la ñuy defar defuñu ñu benn boulanger bu ci ne boo xëyee nu mu gàtt lu jege 10 000 moom ci bopp mburu moom
di nga ko defar lu jege 10 000 léegi yow 10 000 francs yi ngay am bénéfice ci saak bu ne nga ne loolu xeeb nga ko quoi yow saak bu ne nga am ci bénéfice su 10 000 francs yu wow koŋ nga ne non non loolu xeeb naa ko su ma ko defee damay perte yow léegi lan nga bëgg quoi xam nga ñooy dëmm lañ ko wax dañ ko wax dëmm du mooy koo xam ne day lekk nit ñi ko nit ñi di jaam mooy koo xamante ne dafay dund ci kaw nit ñi waaw di torturer nit ñi di dund waaw borom boulanger